jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi.com mbokk yi gis ngeen tey jotaay bi nga xam ni ñu ngi ko fas yéene def rek mu nekk jotaay boo xam ni jotaay bu fas yéene am solo la lépp rek ci wàllu xeetu njibar mu mel ni tamit balaa ñoo def dara rek dañuy ànd ak ki nga xam ne mu di Cheikh Djibril Diallo mbokk yi Cheikh Djibril Diallo ñu ànd ak moom mu am li nga xam ne dinañu ko dëgmal bu ko defee ñu daal di koy xool mën a dellusiwaat ci jotaay ci plateau bi mbokk téléspectateurs yi kon ñu ànd ak moom. Cheikh Babacar fay nañ la di fay mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ci waa internet bi di nuyu ñëpp ku nekk ci ñoom sa tur ak sa sant dina leen namoon nañ leen. mais xam ngeen rek temps yi moom ñàkk jot moo taxoon déggoo leen ñi mais toujours suñu xel yeeg suñu xol yëpp a ngi ci yéen waaw tey lu ñu indi woon fii ñii ci makaan bi mooy makaan bi nga xamante ni mooy Cap Manuel boo xoolee tey ji Sénégal ci tour yi ci yenn affaires yu bëri ñuy def yoo xamante ni buñ koy def à manière générale lu ci ëpp tey ji ñoo koy def ci ay guy boo xoolee guy gi tey ji ñoo fii am na yeneen yu ko gën a yéeme mais makaan yooyu dafa xaw a naqaree jot boo xoolee ñoo ngi ci jàmm ay lu mel ni ay puso ay lu mel ni ay béjjën ay lu mel ni ay téere ak ay dàll ak yenn façon yi parce que parfois lan moo tax ñu koy def ñenn ñi dañuy bëgg a sëf ñenn ñi pour ñu bañ a avancer ci dara comme ñenn ñi nga xamante ni parfois dañuy gis nit ki rek bañ ko moo xam sa mbokk la moo xam sa leneen la ngeen jote wala bu jékki-jékki bëgg a def loo xamante ni yow doo mus a am dara sa àdduna ñenn ñi aussi dañuy liggéey ci yenn bërëb yi doon ñoo xamante ni dañoo jubadi bëgg a jël seen patron sëf ko sëf boo xamante ni di détourner xaalis nu mu leen neexee def nu mu leen neexee patron bi du mën a wax dara xam nga même patron bi pour mu xëy si ça wala pour mu contrôler leen day doon problème xam nga loolu mooy tax toujours ñun africains yi duñu avancer parce que li ñu gëm nii caaxaan la ñun bu ñu fekkee tey ji dañoo bëgg suñu réew avancer wala bëgg a tey ji ñuy dox ku nekk ngay demee sa conscience tranquille tey ji ku nekk ci ñun da ngay yéene sa morom jàmm aussi nga bàyyi nit ki tranquille xam nga mën a liggéey li nga xamante moom moo la lew pour loolu mën na la jig ñaari personne nga fi gis tey jii ñu ne ay jeunes lañ tey jii yii kii ak moo amoon alal mais gis nga dafa deewee ndaw ndeysaan fekk yéen alal yi nga xamante ni nga ko amee fekk jaarul yoon te loolu dëgg aussi du wéy tey jii entreprise yu bëri daanu nañ lu tax ñu daanu tey jii yii nii moo tax xool tey jii comme lu mel ni puso bii nga gis nii nga gis lu mel ni béjjën bii nii nga gis lu mel ni gàllaaj bii nii xool pont yi nga xamante moom nga gis xool benn ñaar ñetti ñeent juróom benn juróom ñaar xam nga kii nii fu ñu ko sëf tey jii kii dootul amati jàmm ci lépp lu mu mënta nekk. moo tax ñu naan nit ki jullit toujours yow waroo di tàkkalikoo ak njàpp waroo di tàkkalikoo ak say doigts yi nga xamante ne nga war a ànd ak moom parce que tey jii boo respecté wu yooyu respecté wu jàmm yàlla pour nit liggéey la jàpp day yomb te njabar lu am la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ njabar mu jàpp waxumal nag keneen. daaj bi nga xamante ne bu ñu ko daajee nit ki dootul bougé 24 heures sur 24 dootul mën a dara si yaramam day diis comme. tey jii nga imaginer man benn affaire moom ci gën a xaw a tiital nit ki mu ne yow ñaankatu yàlla nga ba pare nga deltuwaat ginnaaw di def naka sudul noonu di défendre sàcc yi wala di défendre ñi nga xam dañuy def naka sudul noonu ak genre mel noonu lii nii ba kañ yow mii nga xamante ne yooyu yaa koy def yow xanaa xalaatoo sa diggante ak sa borom xanaa xalaatoo ne ëllëg di nga dee xanaa xamoo ne alal jooju ngay lekk wallahi fii lay yem ëllëg yàlla dina la laaj carrément lu taxoon nga def ko. yow mi ko doon deflu tamit ci moment boobu def nga ko loolu jàll na après anamu ëllëg di nga dee di nga ko lay ak sa borom de lii nii ñu nar ko dundee ba kañ li may wax rek façon sacrifice dañoo bëri façon njabarkat yi dañoo bëri ku nekk ci ñoom ak façon bi ngay demee ak façon bi ngay liggéeyee ñenn ñi dinañ leen digal nga jël guro saraxe ko fa ñenn ñi dinañ digal nga sarax fa soow ñenn ñi dinañ la wax parfois nga sarax fa sànni fa ay dugub ñenn ñi nga daaj fa pont ñii ñu ne la rey fa ku nekk ci ñoom ak façon bi ngay def ak ci soxla bi nga bëgg. jërë ngeen jëf yaakaar naa ñoo ko gisandoo mu nekk loo xam ni lu yéeme la lu doy waar lii buñ ko xoolee muy wàllu xeetu njabar yi nga xam ni bëri na ay façon xeet gu ne gis nañ ko xeet gu ne seet nañ ko ci li nga xam ne moo di melokaan bi wàllu li nga xam ne moo di guy gi Cheikh Djibril Diallo mu mel ni gis nga li nga xam ne tey indil nga ñu ko tey muy wàllu xeetu njibar Cheikh Djibril Diallo lii lan moo ko tax a jóg yi nga xamante ni ay façon yoo xam ne fekk nañ ko ci li nga xam ne wàllu xëy na daaj nañu def nañ fi lu nekk gis nañ fi ay tissu lu ne gis nañ ko façon xeet gu nekk lan moo waral li ni mel ba li tey ñu ñëw def ko fi. waaw comme ni ma la ko waxee rek mooy xeetu jalousie xeetu soxor xeetu ñàkk am imaan ñàkk am taqwa ñàkk am tawxid parce que boo xoolee li tax iñaan bon li tax jalousie bon boo xoolee ñi njëkk a reyante ci kaw suuf jalousie moo tax
mooy fiiraange daal fiir ak yooyu. fiir mooy man duma dem duma la bàyyi nga dem wala yow doo ma gën ci dara doo ma ëppale alal doo ma gën a siiw ci dëkk bi wala sa entreprise ba nga yor du gën a dox nga xool tey jii nit ku nekk am lu la yàlla wërsëgal soit sa côté xam-xam wala sa côté doole kàttan wala sa côté taar wala ku nekk ci ñun am lu la yàlla dénk loo xamante ni loolu noonu da nga ko war a santé mais boo gisee nit ki nga xamante yàlla da ko wërsëgal alal wala xam-xam ak lu munti doon da nga war a toog ñaanal ko yàlla amaana yow aussi yàlla ak géeju xéewalam boo ko ñaanee incha allah yàlla def la sutura cheikh bi gis nga nit ñi dañoo soxor tey jii li tax tey jii ñun doomu aadama yi pour ñu dem mu jafe tey jii muy yii nii moo tax ñeneen dinañ jël façon njabar yenn yi jël benn mala rey ka wala jël ko suulaale ka ak ay njabar yoo xamante dañ koy gas noonu rek suul ko bàyyi muy sukuraat ci loolu nga gis nit ki nga xamante day jékki-jékki commencé def ay paralysie wala commencé def yenn geste rek jaar fa dee nga gis ñenn ñi tey jii dañuy xëy seen place toog duñ ci mën a dara nelaw lañ fay nekkee wala li ëbbali wala duñ xam sax lu ñu bind lan la. gis naa koo xamante ne fan yii mu ngi jugee ba Ndar nee na kilifa bu mag la foofu te biir agent bu mu nekk tamit moom ci njiit la bokk neen temps yi xamul dal lan la mais dafa bëgg a démissionné te moom xamul lan la. mu ne saa yu xasee ba dugg bureau dootu fa bëggati dara nit ñi dootuñ ko safati dara mu wóor ne carrément kon tey jii jékku nañ ko ci côté mystique ba nga xamante ni moom tey jii dootul mën a diriger ti yaramam mais njabar yi nekk ci ñoom moom moo koy diriger mooy li ñu naan shayatin yi nga xamante ni ñoom sexra rek mooy seen biir sexra mooy njabar parce que yàlla mooy naan ci alquran yuallimuna naasa sexra ñi ngay dégg ñu naan ay rawxaan lañu amee genre mais noonu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ay dog wala def ay adat def seen xaatim wala def seen genre fas wala am lu ñuy def envoyé que nit ki mu doon genre corte léegi lii nga xamante ni moom la ñuy def diggante gàllaaj bi ñuy def ak diggante doomu aadama loolu seytaan moo koy mottali mooy li ñu naan rawxaan bi léegi loolu noonu mooy waral nit ki di manifesté wu ci yenn façon yu ne ci côté nit ki mu tayal wala yaramam di diis wala nit ki def loo xamante daaw koon def muy naan wala mu jékki-jékki di tux wala mu jékki-jékki di jël di sàcc wala mu jékki-jékki di violer wala jékki-jékki di xeex wala bëgg a rey nit wala leen la xaktal ba nga xamante ni yow di nga def benn ñaawteef boo xamante da ngay toog après nga ne lii pourquoi ma def ko te képp ku la ko déggal tamit danaan carrément non kii ne woon nit ay wala kii ne woon genre mel ni kon pourquoi mu def lii bu wóoree ne carrément kon tey ji njabar nekk na loo xam lu am la njabar nekk na loo xamante ni tamit lu danger la te nit ki kay def yow toujours war nga ci mën a xalaat sa borom parce que bés dina ñëw di nga wéet ak sa borom sa biir bàmmeel te su boobaa tamit dina metti trop di ñaan yàlla nit ñi nañ soppi xol yi soppi xalaat yi jéem a jub te tamit yéenante jàmm daal parce que loolu mooy avancé doo réew te yàlla tamit aussi tamit xam na tamit lu nekk ci xolu doomu aadama nit boo ko yéenee jàmm rek toujours yow jàmm nga am mais boo woo yéene nit ki toujours lu bon te yéene moom borom a ci fanaan te yàlla nañ ci yàlla musal daal incha allah waaw Cheikh Djibril gannaaw sax yaakaar naa li ñu dese ci waxtu taxu koo bari Cheikh Djibril yow lan moo la xamal ni tey lii ay mbiru jàmbur fi nekk ba tax ni itam tamit attaque bi ngay def noonu Cheikh Djibril xanaa jógeeg nen noonu ñëw rek bëgg a fekk li nga xam ni def nañ ko fi xam nga itam lan moo ko tax a jóg waaye ilaa itam lan moo la tegtal ni fii lañ ko sampal jaamu yàlla yi wala askan wi. waaw Cheikh Mouhamed Mountakha boo xoolee tey jii guy nekk na loo xamante ni cosaan la ci Afrique cosaan la boo xamante ni aussi tamit surtout ñun sénégalais yi xam nañu bu baax a baax lu bëri lu ñuy def lu ci ëpp ci guy lañ koy def cheikh bi boo xoolee tey jii xàmm yu bëri ñoo ngi koy def tey jii ci guy. boo xoolee tey jii fétiche yu bëri tamit ñu koy def ci ay guy lañ koy def noonu lañ koy defee tamit ci ay comme jabar yu mel nii mooy nit ki nga bëgg koo jàpp mu bañ a dem wala mu doon entreprise boobu da doon dox wala mu doon koo xamante ni tamit jàmbaar la woon ci ak anam boo munti doon ci ak yëngu boo munti yëngu nit ki day dem foofu daaj la am lu mu def daaj la fa yow dootoo demati dootoo mën a bouger dootoo demati fenn te yàlla na ci yàlla musal gis nga tey jii am na mbooloo yu bëri tamit dinañ gis parfois muy topp nit ki ñu naan lii lan la fekk façon njabar la yoo xamante ni dañ koy def nit ki naan ko bi maanaa tey jii gis nañu ay mbooloo yoo xamante ni ñooy topp ci ñenn ci façon xam-xam boo xamante ni xam-xam la boo xamante ni da ngay jël benn guro def ko ci pot nga tuur ndox ci suuf jël bagage yi raxas ko ci awra mooy awra nit ki mu raxas ko ci jël ñeenti puso fanaanal ko ci dëpp ko ba ci lendemain bi nit ki jël loolu jël puso yi def ci ñeenti côté tudd penku ak soow wax ci lu mu bëgg yëpp
jël ci yaramam dagg ci tuuti jël guro bi xonkal ko ba mu xonk jël ko garaate ko soit ñu def ko ci ay lekk wala ñu def ko ci ay naan wala genre mel noonu. bépp doomu aadama bu ko munta naan wala bu ko munti jël ak foo munti nekk yow da ngay topp kooku comme dof doo dégg doo gis dootoo xamante foo nekk. te kooku tamit ki nga def bu demee ba am doom tamit loolu day law di continuer ba ilaa yawmi diin. léegi njabar boobu kañ lay denc ci doomu aadama yooyu. te seytaan mu ngi dox ci biir yaram doomu aadama te ci biir deret bi lay dund. léegi imagineel tey jii loolu noonu nekk loo xamante pacte la buy law ci kooku noonu. léegi nit ñi gis ñooñu noonu mel ni ku topp kooku ñu naan waa carrément kii ñii lan lañu toppee ñii. te ñoom xam nañ ne carrément kii nii nekk na koom jubul. dafa jubadi mais lii tax nit ki tey ji topp ñooñu ba dootuñ xamante fi ñu nekk parce que njabar yi nga xamante ni dañ leen ko def te base bi bu ñu leen ko defee ci seen biir deret la moo tax dafa doy waar. xam nga moo tax danger la boo xamante parfois nit ki looy lekk jiital tur yàlla incha allah. booy topp nit ki te yàlla rek tax di nga ko topp te yàlla rek tax bu fekkee tamit leneen la def te muy safaan tamit incha allah yàlla dina ci aar. d'accord yàlla nañ ci yàlla mosal. amiin yaa rabbi. Cheikh Djibril mu mel ni moom laay nderkeppe rek léegi nag yow tey attaque bi ngay def nii Cheikh Djibril day waajal boppam ba noppi soog a ñëw wa ilaa itam Cheikh Djibril li ngay bëgg a def li ngay def nii moom buñ ko xoolee rek moom nekk na risque tamit boo xoolee. du risque parce que yàlla nee na seytaane pexem rëy na trop. mais lu néew kàttan la ci kooku gëm yàlla iblis ba mu taxee ne yàlla na attaque sa jaam yi gauche ak droite ba dootuñu defati dara yàlla mu ne sëf jaam bi nga xamante dafa ma gëm. te ñun am nañu yaakaar tuuti ni ñu ngi góorgóorlu te gëm nañu yàlla te li nga xamante ne aussi sunna moo ngi koy jàngale muy azkaru sabah wal masa yu ñuy def ñoo koy def. te lépp lu ñuy def tamit tur yàlla ñu jiital. seytaan tey ji bu amoon kàttan faat nañu bu yàgg seytaan bëggul kuy julli bëggul kuy woor bëggul kuy jàng alquran bëggul kuy nodd bëggul kuy leqaam imaginez yow chaque jour même boo noddul boo leqaamul booy taxee yaa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah te iblis amul lu ko gën a métti loolu te moom mooy chef bi kon bu fekkoon tey ji am nañ kàttan ñoom faat nañu. du dëgg mais tey jii yaa ngi xeex adversaire boo xamante moom moo lay gis yow gisoo ko moom bu amoon kàttan faat na la. comprendre moom lu mu mën mooy di xeex ak yow bataille psychologique mooy di xeex ak sa xel wala di la jéem a perturber wala di la jéem a indi yenn blocage ak genre mel noonu. mais toujours boo delloo lépp ci yàlla incha allah yàlla dina la suturaal dina la musal ba nga xamante ni yenn yi dootu la sonal te incha allah. di ñaan yàlla tamit nit ñi nga xamante ni dañuy dund lu mel noonu nañ delluwaat ci alquran sunna di bëri lu ñuy jàmm yàlla di bëri tamit lu ñuy sàbbaal yàlla di bëri tamit aussi lu ñuy jàng alquran incha allah yàlla dina leen suturaal ci kàttanu yàlla incha allah. jërëjëf Cheikh Djibril Diallo mbokk yi gis ngeen tey jotaay bi gis ngeen ko mu nekk jotaay bu yéeme dégg ngeen ko tabarkàlla nañ delluwaat jëlaat lépp delluwaat suñu borom tabaraka wa taala ragal yàlla lool wax naa leen ko saa su ne léppam ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la waaye itam ci kaddug suñu borom tabaraka wa taala moom la ñu fekk si waaye tamit muy borom cabine bi nga xamante muy cabinet bi nga xamante ni Al Afia moom la fi dippi ci APIX 1 boo demee ba ci APIX 1 foofu la ko dippee kon Cheikh Djibril Diallo mu mel ni ñoo ngi lay santaat bu baax di jox dig daje beneen yoon yaakaar naa lii c'est important waaye tamit c'est important ci képp ki nga xam ne yaa ngi doon def jëf jile nga mën koo bàyyi xel looy tàggatu askan wi. waaw di ñaan yàlla soppi xol yëpp te surtout moment bi ñu nekk nii nekk na moment boo xamante ni gaa yëpp a ngi yëngu politiciens yaa ngi yëngu dëkk bi ñun yaa ngi xëccoo ci lu ne mais toujours nañu xam ne carrément ci dëkk bi la ñu nekk te aussi tamit bu fekkee dañoo bëgg dëkk bi nañ teg lépp ci yoon moo gën xëccoo bi wala xiiroo bi wala di yee ay fitna te yàlla neen rëbb na ko yee fitna kon di ñaan yàlla nit ñi nañu dal nañu ànd ak dal parce que jàmm daal mooy lépp daal incha allah te bu fekkee dañu bëgg a def réew mi defar réew mi waruñ ko mën a defal ci fitna mais wun nañ ko defal ci jàmm ak salaam ak ci waxtaan ba déggoo incha allah di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm élection yi tamit yàlla na ci yàlla def ndox bu sedd guy yàlla musal ñu ci fitna yi te tamit ñi faatu keroog yàlla na leen yàlla xaare aljana mais na ñi moytu caaxaan ju bëri ji parce que bokk na li nga xamante ni seytaan ci lay profité mun a créer yenn fitna yi wala mun a créer yenn yi nga xamante ne aussi tamit toujours dañ koy rëccu daal di ñaan yàlla suturaal ñu musal ñu muccal ñu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi dégg ngeen ko itam ci kaddu yu dal yu sell yi itam muy Cheikh Djibril Diallo tabarkalla ni ma leen ko waxee rek duñu tàyyi di ko wax léppam rek ci sunna Seydina Muhammad waaye itam ci kaddu suñu borom tabaraka wa taala mbokk yi ubbi fi tamit cabinet centre médical Al Afia fii ci APIX 2 boo ñëwee ba ci entre rek hôtel Via bi donc daanaka rek yaa ngi ci diwaanam yéen ñi ko yittewoo rek numéro baa ngi nii affiché rek ci écran bi 77 la 187 57 57
77 wala ci 33 820 70 15 waaye ñu ngi santaat bu baax a baax mboolem équipe technique bi nga xam ni àndal nañ ko muy équipe technique bu info rewmi point com di nuyuwaat bu baax a baax ci caméra bi ak présentation bi Serigne Babacar Ndiaye Soda ci wàllu caméra bi ak réalisation bi Serigne Babacar Ndiaye Soda waaye itam ci présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka xam naa ni balaa yàgg incha allah dinaa mën a nekk ci wàllu caméra bi ak ci wàllu montage bi dina ma ci jàngal bu baax a baax a baax mbokk yi ñu koy santaat bu baax di ngeen allah buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam moom Cheikh Jibril Diallo defal ko tawfiq ak taysir defal ko najaaha defal ko salaam ci sahaad daara yi ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di démbalante ak jàmm yàlla yi mbokk yi di jox dig daje ba beneen jëmmi jamono yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu